Modi Barahama Kadu bu bom la di ko wante bu jant fenke wóor na ma wóor be ba daanu Sidi Barahama bisayo mandi adigale mandi bay kulare na ci waylo Sidi Barahama maqama Ibrahima jamaka bagani ne dañ koy doxal kalan taraxoon moo di milka Sidi Barahama jamu jadi Barahama Kibritu Amar Bitoma Sidi Barahama baganya tehe ne dañ koy doxal dañ nañu ko for ko doxale ka bataanu Sidi Barahama la ilaha illa way gani sekali dakay dem mo jabi bëggam leen Sidi Barahama der bu ñuul ba doomi Maam Habla Baay moo fi xam le xel mu baatin Sidi Barahama Albi jàppale qualité borom tabaale force jami hu bitoma Sidi Barahama bana mar karimu yaay buur yasiidu ngay gaay teeño ngay gaay Sidi Barahama subhana fona ala fomba ma saña wax coy di bay dono mim wadam telu mim dem Barahama namilari sefu kafi na sefu zamani bi ñëw na monde bara tijeti nañ namilari sefu kamilor sefu zamani bi ñëw na Sidi Barahama sefu zamani bi ñëw na Mole Sidi Barahama Fadul Jami Hobi Domas Sidi Barahama Tijeti nañ nambilari sefu kamilo sefu zamani bi ñëw na Sidi Barahama sefu zamani bi ñëw na Mole Sidi Barahama jam ñi nare te xëy ñoo gëm Sidi Barahama sunu yoonu kër Banjul keroog def na ma xaal bàyyi gën ci doxi maayam Sidi Barahama sada sublak amoon mbaw gaañaa nga mel na waawaaw baxru baa ngay riim tanan ma sopp Barahama Daxu Banjul keroog la maj suuf na makaaw sikar sa gaaña koy gis bu Sidi Barahama bañu tolloog waa xabir Banjul sikar sa nesa aku yana mami ay du baay Keeti nañ dambe leeri Seexu Kaamila wóor Seexu Samaani bi ñëw na Modi Barahama borom studio bu rafet bi borom nataal yu bari yi at mu jot mu won ñu bu bees aku yana mami ay du Sidi Barahama borom tubay ba jangoo son dem ko coow nafa bu jam nafa bi doomas bu fekkee li Baye Ngom di wax dugg na ci xol yi toogaay bii sëriñ bi di toog di ñu sama ndaay Mawlana Cheikh Ibrahima dend ak ñaari rakkam yi bu dee sedd na seen xol ñëw leen ñu bégal sikarkat yi no ngay sakku leen yërmande bàmmeel këram loolu Ibou Diouf ne borom ngërëm duñ ko laaj jos Sidi Barahama mbokk
ñorna suuna pampal bari pampal ay la be jana sine baram waaw bëgg xiif jeex ci yow ndax mbokk ñor na sunu palpal na bët yi xonq door ku bëgg na xiif jeex ci yow ñàkk jeex ci yow wére di dañ wér ñëw sax ci yow bëgg bàyyi fulate sa xol bi fekk ba ngay dee ñëwal nga indi àddiya tuddkati yàlla yi waaw du ma sas kenn leen ku nekk ak fi la bàyyi toll déglu leen li bàyyi bam di wax dem buute beg del si bee jaaxal ni soda Fatou Maram Diallo mool bu mag bi tam moo ngay baal Sidi Barhama sa njaboot gi nga xam ne palma be ñëw leen yaa Amina si jur gaal gu fees ak dundu capitaine bay bëgg de ak xiif ñëw leen googu gaal du bëri mene bar Sidi Barhama ñëw leen Barhama ñes bilaay soo yokku ni kon dul bi ñëw ki Mawlana Cheikh Ibrahim ku def fii sa xaalis ay defal ba nga doyal ba xam de rey xaabil Barhama nangu woon nga naay la ñëw leen mool bu mag bi tam moo ngay baal Sidi Barhama Barhama sax na ma yakkaday woon burak taqiyamus baxana mi fees doo ngeen aji am petti yakkanay bay Sidi Barhama waaw yaanus jërëjëf teg su fi leen service di leen bëggal lool waa jërëjëf ndeysaan jërëjëf borom jënd bi day kat ay Sidi Barhama gaana nar ba gaana ñëw leen tapi ci ñu Allah bëggal tuddkati yàlla yi to di jaamu yàlla gaana Sidi Barhama fekkoon nañ baxana bi na fees muy sama ay xaram lool ku bëgg bàyyi rek ana ngeen dem na Sidi ñëw def ci Barhama xaalisam ñu bëggal si kàkkat yi jërëjëf soxna Tabara 10 000 jërëjëf yàlla na yàlla def milliardaire jaamam nar ni leen xaar leen Adja Marème Gueye ñëwal borom TikTok yéen ñi faral waaw yàlla ak Moustapha yéen président Sidi junni Barhama Adja Marème Gueye 10 000 kañu tapi ci dara sa sama naanam jama jërë ngeen jëf di jaamu yàlla junne gaana Sidi waaw ñëw leen lii laa bëgg ñëw leen garab ga nekkoon ca buntu kër ma xobam yaa nga naat waaw waaw garab ga dafa gaasaan Sidi Barhama li nga gis ay mbaxana bi fees dañaa Cheikh Ibrahima 2000 Ousmane la Cissé kër ma jëbel garab ga nekkoon ca buntu kër ma dañ ma éene yàlla ñëw leen garab ga nga dee ba def suuf Sidi Barhama Fatou Maram dégg gu nga de dégg gu nga de ñëw leen Barhama leen Mbaxana bi léegi. doore waxtu suba ngoon di baxoo fi taali mala góor Sidi Barhama ñëw leen ñëw leen dañoo ngëlamaan suñ nelaw yi ndax nelaw lam jët Sidi Barhama yaa njëkk ci di mag ne leen suñu nelaw yi ndax nelaw laam man de waaroo sa ci yónneen Sidi Barhama kan la gaña topp mandi Cheikh Mamoun Seck 10 000 ñëw leen taxaw di xaar ci yónneen Sidi Barhama gaa yi ñëw leen di ñu mag bëggal ne si leen pare leen lu ñu duggee reeru balaa ñu di dem suñu magaan Sidi Barhama waaw sal na ngeen kilo tànnam na jaagan Cheikh Issa Ndiaye borom Diassé dellu feesal kërëm suukar Issa Sidi Ndiaye borom Barhama Diassé joxe na ñaari leen nen kilo tàndarma jaay leen ci suwar ga Diassé jaa ngi dagg de dugalal سكر سيدي برهما يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم خير الخلق لا يموت سيدي برهما يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم خير الخلق لا يموت سيدي برهما الناس ارجعوا إلى ربكم خير خلق لا يموت سيدي برهما يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم خير الخلق لا يموت سيدي برهما أيها الناس ارجعوا إلى ربكم خير خلق لا يموت سيدي برهما برد البيداء يا ربي يا رحمن قلبي من فيادي سيدي برهما أيها الناس ارجعوا إلى ربكم خير خلق لا يموت سيدي برهما برد البيداء يا ربي يا رحمن قلبي من فيادي سيدي برهما أيها الناس ارجعوا إلى ربكم خير خلق لا يموت سيدي برهما daje ba ca guddi lay lay da la ya ba ta sa bin ta magana
tuglen Sidi Barama Barama ganar tuglen gur mama dego tuglen dafay delu malakut Sidi Barama Gori pe bago gori pilihan bang bidaf yang dijirim di karinar yun karde punyar Sidi Barama Kerok yang kena tejak le digerek-gerek baby ku dikerok gay na kiman Sidi Barama Sering baby dono abang bakar sadih dal di kandung-kandung gani noro rahman Sidi Barama Aji baba karang nanti gulen libalen digal gonde baby na gulen tukai Barama Sakolana bidan tadi mokal Madinah terbaik gonde dunia delu nazut kai Barama Sakolana ziar tadi mokal Madinah terbaik gonde dunia delu nazut kai Barama Aku sani ligai baca jalan kerok damahal gaya beli dai gujak pom Sidi Barama Baikolam baca kenal purwa capuri kusi jamin wane sampai karamah pom Sidi Barama Bayu jiri tol baca yor kalau lata kilung bilai silai kerok lahir Sidi Barama Entrepreneur paandak biri bagir kerja jadi kalau bahru malakut Sidi Barama Bayaran betul ceput tol kalau lata tar kerek bakau namai tampung Sidi Barama Gaya jiri tol ka anisa aku sempat cimbang sikar sejoli nyujem ke Sidi Barama sikar sejoli berjalan rit nyujem cap tahap beli teribu jem cigar Sidi Barama Aku sani lagi baca jalan dama pilimban gaya beli dai gujak pom Sidi Barama Tahawali tidak tadir tak diwazifah Berapa nyauna sodan kau di Barama Tahawali tidak tadir tak diwazifah Berapa nyauna sodan kau di Barama Kulen ligilen kurkululen Islam konde dengan mana adak Sidi Barama Tebang ledi bisin dak lagian kisah di Barama Legen di waten dak degunam gai Barama Gusti kala jite kilai omat gulde jurma Kali benai roci seri nyam gai Barama Ekilen cimbenyen liji tolbi tadolli koilem Borom tolbi janogin moy Sidi Barama Mulai rem dugal liji tolak kan sapu nyai Wama dalai dal dikute Sidi Barama Bulan anyai Jangan sentur siapun tampilin Dejuru alamul khaibi mode Barama Dokter baca alamul khaibi Bajin
de bay abal fay di wax ba ko doon Sidi Barama wala dina tadi di wasi wa ko Barama de Rasulullah sagal sagal yebul biram baal moo de baraka ceri chan cendi do ma Sidi Barama wala dina tadi di wasi wa ko Barama de Rasulullah Sidi Barama hari ko hot jigéen jala doon wax lekk naa sa baay la ko tontu doy na jës bu Sidi Barama wala dina tadi di wasi wa ko Barama de Rasulullah Sidi Barama Barama ko naan sama askan yi bu mo seen rek borom de tuta bi wahiloon Sidi Barama wala dina tadi di wasi wa ko Barama de Rasulullah Sidi Barama def leen ci benn buum bi nga xam ne bu yëngoo bay bi réer ilaahu waahidul gëm leen Sidi Barama wala dina tadi di wasi wa ko Barama de Rasulullah Sidi Barama Barhama Abdullahi ku la xam na Cheikh Tidiane ku la teg ba gis ba yónneen Sidi Barama wala dina tadi di wasi wa ko Barama de Rasulullah Sidi Barama Maraye sango kalman bi indi mere man li ku la réere nag ci waylun Sidi Barama wala dina tadi di wasi wa ko Barama de Rasulullah Sidi Barama sa njaboot gi nga solal kalman bi wàcce ngele man li ahlu gi dem ca lay ala ko Sidi Barama wala dina tadi di wasi wa ko Barama de Rasulullah Sidi Barama sa njaboot gi nga solal kalman bi wàcce ngele man li ahlu gi dem ca lay ala ko Sidi Barama wala dina tadi di wasi wa ko Barama de Rasulullah Sidi Barama la ilaha illallah ba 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 Allah barhama general bi barhama yasi general bi Allah barhama solution bi Allah barhama solution Allah barhama general bi Allah la ilaha illallah ba Cheikh bi general la Cheikh bi general la Cheikh bi general la Cheikh bi jubaila Cheikh bi jubaila Cheikh bi jubaila Cheikh bi jubaila Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jataay bi nga xam ne yàlla ñu ko mayee ci ni'matul ijaadi wal imdaad te bu googu nag tey moo feeñ ci jëmm yi nga xam ne boobu ba léegi ñu ngi dajee di tudd yàlla
waaye ñu ngi balaa ma egg ci Cheikh Mam Hadji Muntaqa ibn Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu damay gërëm suma soppe suma xarit mu yaay Cheikh Omar Soxna di bàyyu Fidiyaanu Siddiqin ci yar bi nga xam ne yàlla may na ko mu man koy yar te damay wax ne yàlla may na ko lu tumuranke muy mbëggeelu Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mbëggeel googu nag lu jiitu ci moom la lu yàgg ci moom la ba tax na képp ku ko fréquenté rek dana la may mbëggeelu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu kon lim tuddee daayaram mooy xale yi nga xam ne Baye dafa wax ne ñoom ñi muy teew ak mooy ndaw yi nga xam ne dañoo dëggu waaye dañoo sell jëm ci yàlla siddiqiyatu nag yombut yàlla moo koy may te yàlla may na soppee Cheikh Ibrahim yëpp ñu nekk ci maqaamam siddiqiyatu nga xam ne mooy imaamul Junaydi biñ ko laajee ñenn saadiquuna yi mu ne mooy kuréel bi nga xam ne doo leen fekk ci kaw doo leen fekk ci suuf doo leen fekk aljana doo leen fekk safara doo leen fekk ci guddi doo leen fekk ci bëccëg waaye yaa ngi leen di fekk ci yàlla kon Cheikh Omar Soxna ñu ngi lay ziyaara bu baax da la ndokkeel ak yaawaa Fidiyaanu Siddiqin yëpp yal na yàlla barkeel mbooloo mi yal na yàlla yokk mbooloo mi te dana ko yokk ci zaahir dana ko yokk ci baatin barke Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu bëgguñ nag yëkkati kàddu fii ci pays Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu nga xam ne nag mooy taaru jotaay bi di jëmmi pays bi di melokaanu pays bi te ñëpp soxla kàddoom muy Cheikh Mam Hadji Muntaqa dañuy jël suñ kàddu rek labal ko ci kàddu ndax moom moo gën a jotale suñ kàddu kon sëriñ bi dañuy tënk ci kàddu bëgg neen nga waxtaanal ñu ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu te ñun ñëpp ñu ngi koy xaar ci yow te yàgg nga joxe bàyyi te bëgg nga bàyyi te bàyyi dina la jox tëb ñun ñëpp xam nañ ci loolu te tey gis naa nga estaté benn bayti bàyyi wax ne fa man yata'allaqa bil amini mahabbatan yenal kullu ma yahwa bi chami ariji kon ñu ngi tënk suñ kàddu foofu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu